djegal ma nak xam nga rek photo bi mom ko meuna tek ndax ko xamanteni señ bi en tout cas taxaw nga saga saga bo xamanteni ken xamul num fa deme non en tout cas dal doyna war mais di ngeen xam kan la bëgg waxal ci video bi jeun ngeen jëf bok internet ñu tam tan ñu ñu tewlu sunu scène bi di jaruñu tifi jaruñu senegal mais balé lol may djegul bax ci miniature bi di photo bi tek ci ko video lañ ci djublu rek moy video bi dal di gëna ma tass ngeen jëñ dal ci mëna jot kon bu leen ko faté like aussi tamit ngeen dal di abonné dal di partager video bi kon ñu dal di leen koy tégal ndax video dama sétane bart li bi jaz sank sétane na ci ay quelques extraits no bart mi jaz rew na no bart isan ay toj te rek lay wax ndaysan mais nak des fois makoy comprendre mais waji xol bi neexul quoi waji xol bi neexul merna torop je me rappelle vidéo mbobu gennon biñu reporter élection mo papa ñuy fecc bekk ci reporter élection ñu reporter vidéo yaangi fi bart limi jaar ak fim jaar Ousmane Sonko sénégalais dañuy faté mais tay lu neem wax Ousmane Sonko no yag na sax biñu tejé Ousmane Sonko muy def ay sortie sorti ben bu ci nek yu incendiaire dim jeriñu tifi jeriñu senegal Ousmane Sonko genn tand kanda kanda bu gagne lolou mënu ko digérer ba légui lolou moko sonal defena ni mo ci ne def ay plan yobbu fi ay ñu yobbu ñu fi ay groupe di def ay genre système politique yu yagge ba légui affaire bi amul effet ba légui affaire dara amu ci affaire yu mu def yeb mu tek coalition yakane yakane jeriñu tifi jeriñu senegal même Khalifa Sall mi mentoram keul gis ko ci coalition bi ñaar ñi ëpp doolé ci coalition bi muy wa pure ak déti fall da ngeen leena gisati gisatu leen leen xamna ni coalition bi mor néna lor mel xamna ni dinañ leen duma ñaari député bu ko amé na sant yalla mom xamna lolu moko takalé ak sabab di provoquer wa Tamba bëgg na ko ko japp mom mais kenn du ko japp kenn du ko laal wa Tamba man ma waxon mi ngi man dem may wax ma ni ñi leen di provoquer effectivement dafa progress jox provoquer jox leen rendez-vous di wax ay waxam le 30 dem leen doxé sen soxna man lu lay ñaan dem leen doxé sen soxna élection yi soobé yalla nay am mom dira campagne ci Sonko bi dira ko dégg mu koy neex am mu koy neex non ñu bëri dañu xam est ce que jëriñu tifi jëriñu Sénégal Bart Limi Diaz bu won Ousmane Sonko maître Moussa Diop tej nako ci kasso bi bu la yaq na ay dossier bu yaa parce que ko fénalon sosal ko Ousmane Sonko moko gaddu yob ko ci maître Moussa Diop retiré plaintam Ousmane Sonko fu nek la jaar ak mom maître Moussa Diop da doon yak carrière Bart Limi Diaz Bart da ko fénal loxam tek ko fén maître Moussa Diop porte ko plainte ñu wara dem maître Moussa Diop xam bu baax ci limu teyé Ousmane Sonko jël Bart Limi Diaz deb ak mo ci maître Moussa Diop waxtaan ak mom maître Moussa Diop rocc lepp bay lepp tek ci suuf Bart nar won nek sa tête de liste Khalifa Sall tan kwan bi so am war di Ousmane Sonko ni jeriñu tifi jeriñu Sénégal mo lepp ñu candidat xex ko dindi ñew Abbas Wall ñepp ñi nekkon ay candidat Dakar mu passé mu tegle na leen ni Bart la ñu tek Bart maire bu Dakar je me rappelle bien man amna ño xamanteni lu ne la dekk xex ak ñom parce que dafa fu ñu warona voter ji man leen Dakar ke di voter pour Bart Limi Diaz ma ñu voter Dakar pour Bart Limi Diaz mo yonne pass ñu dem voter ji ñi grand ñi ñuy voter ñi derkle man leen dem leen voter ji jeriñu tifi jeriñu Sénégal ni non bat tay mo taxaw mel ni mais amul solo xol bi dotul neex c'est fini Ousmane Sonko ni ko contre bagn ko ñep parce que man ni ko Bare Ndiaye waxe won dañuy tok diko fekke kenn du ci dé diko gis muy avancer ñom seen xol yi dag kenn du ci faatu dañuy tok diko sétane te duñ ci mën dara duñ ko ci mën da ngay dégg ñu nane bougane pas n'importe qui dans pays mais bougane ki bougane chef d'entreprise da comme kene chef ba Khadim Ba biñu tej day moromu bugan ci bir rew mi ni ma nga rebeusteud kenen ki nekkon maireu ki ñu nekkon DG Lonage ma nga rebeusteud ak ñeneen nga rebeusteud bugan moy jeriñu tifi jeriñu Sénégal bugan ëpp ab télé la yor ak radio c'est quoi le problème bugan moy kan mom mo défé infraction Tamba yalla ko nat mu defé infraction Tamba ñu jugé ko Tamba tej ko comme ay moromum ñam fa fek ay nit lañu lim doon jaay di géré di woné nako woné mi ngi fofu yalla ko yalla génné kenn yénul kenn kasso mais gis nga Sénégal dafa ram yoon ñepp gis nañ li bugan def même mom bi policier bi doon jakkal ak mom sa fam respect di wax ak mom ak respect bugan li policier bi wax ak liko bugan di tontu di yak waxi policier bi bu ñëwé tribunal nañ tek lepp ñu sétan ko di yak waxu policier bi forcer barrage
ñu téy ko ñu ni ko président ngi rombu day rombu dem jëli avion ñi bi xaar leen ko mu rombu nga jall nga dugg mu lank bu leen faté sénégalais bu leen faté Seydou Moustapha Mbacké Khalif Général des Mauritanie Macky Sall ñono Touba ci juma ji jëriñu tifi jëriñu Sénégal ñu tej juma ji Seydou Moustapha ñoo ñu téel tejeel ko juma ji jumaay Touba ji Seydou Moustapha nak lan ñu ni Macky Sall dugg na ba paré dafa dugg dañu tej juma ji Seydou Moustapha dugg lolu yagul lolu yagul té pourtant dañ ko neup neupal mu jall mais lolu sénégalais yi ñu koy yagul Ousmane Sonko wono fi bugaat niko jigeel fofu Macky mi ngi matam jigeel fofu nonu demal ndax bañ ñu indi ko ay problème Ousmane Sonko doon def jigeen sax xuma ci dekk ci sud bi Macky Sall dekk fa mu retourner mais bugaan lan lay jaay moy kan lan la def ci rew ko apart yor radio yor télé bugaan moy kan rewonde gi ñi jaay weddi laaj ba jaxate bañ ko fi tejé kasso bele da ngeen ko déggati ana ba jaxate mo gëdon ak xamadi dakkon ak wax ju ñaaw 3 mal def kasso genn yaru ni cioc bugaan bis bu fa défé 1 mois le 30 ñu renvoyé wat ko jappat benen da renvoyé ko buñ ko jugé ba paré ñu jël ñu programmé manam juge bi yalla bu mu joxé verdict bi ci jour bi na jël verdict bi renvoyé ko sax pendant ni d'ici 1 mois joxé verdict bi buñ paré ñu acquitté ko fekk def na fa 2 mois bu génné bugaan dina yaru par force ba lesa musaga ba paré musaga bu jéggulu ci saga saga tamba ba paré mu ni mais xam ngeen rek comme gonek dakar la quoi ça de melni gonek dakar day saga wala dafa vulgaire dadi lolu xewina lolu ci rewul lolu jamono yag yel boy dakar ñu avec boy dakar mi leg boy dakar la mu nek sen bop rew da nga nek boy dakar yu yag yel wax saga pare def li nga def pare xam nga rek boy dakar yor ak ya mel non ko bu takonto affaire boy dakar dakar ni ñu civis ay nit ñu correct ay xale yu jang ñoo fi nek respect xam liñ bëgg xam fiñu bëgg soy re rewal sa rew bop boy saga saga sa saga bop te bu takonto affaire boy dakar ay kon video bi la indi lon bu ko defé ma jox len digde ci video bi ñu dem inshallah rabbi way len di abonné té émi video té di ko partager ngir rek lepp ndugal ngeen di bok ci ñi xamanteni yeen koy dal di ñu ko jott ni rek la ngi koy dal top yeen lepp lo xamanteni dal day tukké ci biir rew mi rek tamen ngi ko indil faram faati len ko dañu jël suñu kemtu la katan ngir indi len ko faram faati len ko ngir da ngeen di ci am ay xibaar ki jangal di wettu won da ngeen di abonné aussi tamen ngeen di activer cloche de notification ndax ka lolu ngeen defé amana ngeen di bok ci ñi xamanteni yeen koy dal di ñu ko jott kon rek ñu jox len digde ci video bi dem activer len cloche bi surtout ma ngeen like video ndax ka lolu meñ ñu sawarlo ngeen ñi def suñu video ja ngeen jëf gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou sénégal ngir rek lepp lu dougal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkë jot ak jarignou tv jarignou sénégal